jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz Sen TV tey comme ni ngeen ñu gisee ñu ñëwaat ci kër Serigne Cheikhouna Diop tey nag dafa mel ni dañ ko fay fekk ci beneen anam Serigne Cheikhouna Diop borom cabinet Nourou Darayni Serigne Cheikhouna Diop mu Serigne Touba tey nag ñu fekk ko mu tim ay liggéey yu doy waar nekk ci xam naa sax ñun moom Buzz Sen TV dañuy def saa yu ñu jugee rek ñëw ci kër ki nga xam ne moo di kër Serigne bi mën a waxtaan ak moom moo tax tey ñu daal di koy bett rek ñëw xool Serigne bi naka la toogee waaye ñu fekk ko mel ni Serigne bi dafa nekk ci ay liggéey yu doy waar lool Serigne Cheikhouna dañu lay bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan barke borom Tuba wajaxal kalaami rasiran wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di jiital sunu nuyu ak sunu ziyaara ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu taan ko wér di ko ñaan itam sëñam di Fall Modou Menda di wax itam noo ngi koy ñaanal bépp kilifa ak diine di ñaanal itam sëñam di Xadi Fall moom it suñu borom subhanahu wa taala bàyyi ko bu baax a baax su ko defee tamit noo ngi sant ñëpp di leen gërëm di gërëm baax waa Buzz Sen ci jotaay yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy seq ak ñun di wax ne mboolem ku ñu seetaan yàlla na nu yàlla wax loo te dégg loola bi jaay Xaadim Rasul Serigne Cheikhouna tey am na leneen lu ñu yëkkati woon ndax dañuy def saa yu réew mi yëngoo rek wala mu nekk ci ay jafe-jafe ñu déplacé wu ñëw waxtaan ak yow ci tolluwaayu réew mi waaye xam tamit lan mooy nekk saafara waaye tey nag dañoo ñëw fekk ni dafa mel ni da ngaa nekk ci am mbir nekk ci mbir mu am solo kon balaa ñuy ñëw sax ci li nga xam ne moo ñu yëkkati woon mbir mi ñu la fekk nga tim ko di ko liggéey Serigne Cheikhouna bëgg nañ nga wax ñu mooy lan bu dee luñ mën a xam la. waa tey am na genn ndomba bu ñu andi woon rek bu nekkee ñun wolof yi ñu koy wax wuute su nekkee pël yi di ko wax ndomb ak lootar mel na ne ci wolof mooy firi wuute bi amaanaa koo xamante ne si dafay sentir ne moom bërëb yi muy nekk bërëb de danse la moo xam day koo xamante ne si day dox guddi way laa koo xamante ne si day liggéey guddi way laa mu nekk ci dëkk boo xamante ne si dafa rëb ñaare liñ fay def xeetu agression dafa bari liñ fay def itam xeetu ray dafa bari yooyu yëpp daf koy am bi amaanaa ndomba gi day dox ci wàllu yoon day dox ci wàllu koo xamante ni si dafa bëgg deram dëgër et puis li ci ëpp solo mooy soo ko takkee fépp foo xam ne scandale dafa nar a am aw ay dafa nar a am yow doo ko fekkee ndomba gi nag li muy su nekkee ne tey jii nii nit ki daf koo am su nekkee ne dafa nekk ci bërëb boo xamante ne si maanaam dafa tiit nga xam ne moom daal mi ngi jëm ca bërëb waaye kii nii dalul xelam waaye laa mi ngi gësanteeg nit waaye nit kooku dalul xelam su boobaa day gaaw ñett yi su nekkee nag dafa nekk foo xamante ni si maanaam amu ci yaakaar waaye yaqin la ci am joo xam ne biir ne ko ne maanaam moom ki muy moytandiku mi ngi fii mi ngi jàkkaarloo ak agresseur bi wala nangam wala mi ngi dox foo xamante ni si ku fa mas a jaar am nga problème su boobaa day gaaw juróom-ñaari gaaw yëpp incha allahu taala mën na faa dugg ba génn xat du yëngu maanaam bal du takk paaka du yëngu su ko defee itam nit ki su ko takkee su nekkee dafa gaw benn bi wala ñaari tamit su nekkee lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu yoon dafa naroon a ñëw ci bërëb bii moom bala faa yoon ak si incha allahu taala dana fekk jugee na fa te loolu itam suñ mbokki pël yi xam nañ ko bu baax a baax muy gàllaaj yoo xamante ne si yàgg nañ ko defar moom la ñuy wax ndomb ak lootar incha allahu taala nga xam ne su ko ni takkee daal wépp ay woo xam ne dafa nar a am daf koy wuute maam du ko fekkee su ko nit ki takkee itam lépp loo xamante ni si daf koo nar a gàllankoor balaa si ci moom dana ko wan gannaaw bu baax a baax incha allahu taala. Serigne Cheikhouna fekk nañ ngay am ay mbir yooyu tiiree loolu sax ci laa bëggoon a gën a njëkk a ñëw nga defar benn mbir mu mel ni bal ñu fekk la nga yor ko mu nekk ay mbir yu doy waar Serigne bi mbir yooyu boo ñu ci mënoon indil ay leeral mooy lan ak lan mooy ay njëriñam. waaw bu nekkee kii ak gën la goo xamante ne si gën la gay doon nga xamante ne si ki koy yett day doon lawbe bete boo xamante ne si juróom-ñaari ay lawbe la ñu doon yoo xam ne dañ daa yett ci wàllug ndey juróom-ñaari maamam ci wàllu baay itam yëpp dañu nekk ay lawbe yoo xamante ne si dañ daa yett ci wàllug baay tamit su ko defee moom mu door a mën a yett jëmmi gënn gi itam lawbe bi ko yett day bu ko yett ci guddi la ko yett bu koy yett itam du sol yére maanaam bu ko yett itam ci benn place bi mu toog fi la ko yett ba mu yegg te du wax ak kenn suñ paree ci loolu itam mu amaat fukki mbir ak ñaar yoo xamante ne si day ne ci biir waaw gu yéeme la goo xamante ne si ndax dafa bari ay problème yoo xamante ne si souvent da ngay gis muy am te yisaa ngay dégg ñu naan place dañ koy samp wala kër dañ koy ñàkk su nekkee ne nit ki tey dafa samp place bëgg place boobu mu samp am bayre xam nga yisaa nga dugg ci marché bi nga gis place yoo xamante ne si kenn du leen laajte maanaam saa boo duggee ci marché bi kookoo laaj dala koy wan nga xam ne place lay doon boo xam ne ñëpp dañ koy xam
donte ka ne place boobu moo fa sax mujjee ñëw yeesaa itam gis place yoo xamante ne si boo duggoon ci marché bi dafa lay jege lool waaye man nga koy wër di ko wër ba sonn te doo gis sax koo xam lii nag day dox ci loolu su ko defee nag itam li ci ëpp solo ba ëpp solo ci mooy place bu mu mën di nekk bu marché bépp doon lakk itam yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana ko fa bàyyi te mën na koo musal ba lakk googu itam yàlla dana ko jaar ba du ko am démb rek su ma juumul yéen a ngi dégg benn place boo xamante ne si ci Ndakaaru ñu koy masawu coona di ko ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala itam wóotal fa lu gën loolu ndax yàlla moom li ñuy wax rek lépp loo xam ne def na ko ci jàmm rek dafa gën su ko defee itam nga gis place ba nam ñoree ak lam lakkee très souvent dafay nekk yoo xamante ne si kenn du xam lan moo ko lakk nga xam ne dañ koy xool ci wàllu courant ñu xam ne lii courant lakk ko Senelec mën a ñëw mën a seetal boppam ñu xool itam gis ne tey bu nekkee ab tailleur lañ doon xalaat pour mu teg dara wala gaz wala xeet yooyu tamit ñu gis ne lakk ko su ko defee tamit ñuy jaaxle bu baax a baax ci lan mooy lakk place bi itam yooyu lu mel noonu yi muy am day bari am na yoo xam ne rab daf koy lakk am na yoo xam ne jëmmi jinne itam daf koy lakk ndax daf ci am ñoo xam ne saa boo leen tooñee dañuy fayu su ko defee nag gën gi soo ko amee ba def ko sa place moo xam da nga koo teg ca place ba moo xam da nga ko wékk ci biir place ba itam dara place ba dana am bayre te it lu ak lakk-lakk métti dana sori foofu te moom mii fu mu nekk maanaam li ko wër ci juróom ñaari mètre wala fukki mètre ak ñeent ci ndeyjooro ak fukki mètre ak ñeent ci càmmooñ ak fukki mètre ak ñeent ci Saalum ak fukki mètre ak ñeent ci gànnaar dana leen sàmm ba buñ bu ak lakk doon am suñ borom subhaanahu wa taala maanaam dana leen musal ci ñeenti xibla yooyu yëpp ak lakk du fa am ñu liggéey ko itam ci anam yu yéeme ci loo xam ne day ànd ak yërey muuma loo xam ne day ànd ak yërey gumba loo xamante ne si day ànd ak càngaay lii ñu nga xam ne moom lañ ko càmmee sànge moom la ñu wax càngaayu fomm it ñu baree bari xam nañ ko yéesaa ñu jënd càngaay bëgg koo sànge am néew yàlla dogal ñu jël leneen càngaay sànge ko càngaay loolu nga xam ne mujj ko sàng moom la ñu wax càngaayu fomm mu nekk loo xamante ne si suñ ko toppoon xëy na duñ fi jugee ci ay njëriñ waaye daal ci tënk rek su nekkee ne nit ki dafa bëgg ab palaasam siiw moo am bayre moo bëgg di jaay nit ñi di ko xam incha allahu taala lii day dox ci loolu te bépp place bu nekk àdduna danañ ko xam te it bépp place boo xamante ni si da maanaam ci la nekk ak lakk dana fa sori ak yàq dana fa sori incha allahu taala. kon yaakaar naa dégg ngeen ni ko sëriñ bi waxee mu nekk. mën naa ne ci kër mën naa ne ci place dañuy wax ne bu nekkee ne ci kër la nekk kër googu duñ mas a manqué ak dund te maanaam kër googu noonu doo fa mas a dégg aw jëyee mooy sàcc wala ak lakk su nekkee ne ci place itam place boobu képp ku maanaam fépp fu mu nekk. ñëpp danañ ko xam te dana yëkkatiku dana am bayre te doo fa dégg jéey doo fa dégg ak sàcc doo fa dégg ak lakk incha allahu taala waaw. kon yéen ñi nga xam ne ay commerçant ngeen yéen a ko déggandoo Serigne Cheikhouna mi ngi noonu indil na leen li nga xam ni ak xéwal la mu nekk loo xam ne lu am solo la mën a aar seen place waaye itam mën leen di jàppale bu baax a baax ci li nga xam ne moo di sa wàllu liggéey ci loolu sax nga wax muy borom place bi nga xam ni lakk na ak yooyu ci yu mel noonu dañ doon def bu amee rek ñuy faral di ñëw Serigne Cheikhouna di waxtaan ak moom muy jox ay muslaay ak yu ni mel loolu sax taxoon na tey ñu déplacé ñëw fi waaye biñ ñëwee daal fiy fekk lii Serigne Cheikhouna ci mbir moom sax booñ ci mënoon dikkaatal nit ñi naka la ñuy def pour aar seen alal yu mel noonu. waaw xam nga nit moom lépp lu mu nekk di ko ñu am suñu ay réalité ci xale bi bu juddoo ñu la ñuy tàmbale réalité yi an réalité yi mooy lan mooy xale bu juddoo li ñu njëkk def rek mooy rey am xar bisu ngénte la buñ ko tuddee ba noppi bala ñëw siiwal tur yi dañ naan bisimilah ñu rey xar mi ba noppi ñoo door a siiwal tur yi fi ne loolu daf ñuy wan ne ñun ci jëmmam ak mystique ak gàllaaj fañ ànde dafa yàgg kon waruñ di sàggane suñu ay réalité place boo koy samp wala nga koy taxawal da nga war a wut yu mel nii ay ñaan ay muslaay ñàkk ko ba nga xamante ni si yu baree bari yàlla mën na la cee musal waaye nag su nekkee ne itam da ngaa bàyyi sa bopp noonu rek bari na loo xamante ni si tey da ngay bàyyi ba mu dal ci sa kaw nga door a jug pour wuti lu ko saafara itam loolu mat naa wattandiku lépp solo daal mooy gépp gone goo xam ne day dox yàlla di ko xéewale muy taxawal dara war naa jug ci boppam war naa jug ci palaasam bu dee dem bay taxawal kër itam war na caa jóg ndax yooyu dafa nekk yoo xamante ne si en général saa bu ko ndaw amee rek bët yi tegu ci moom ak làmmiñ yi tegu ci moom yooyu yëpp day bari te cat moom yàlla moonu musal itam moonu digal itam ñu di ci muslu bu baax a baax su ko defee kon loolu rek la ñu am ci luñ ci wax
ci di ñaan rek yi nga xamante ne si itam mooy borom place bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala may ko lu gën loolu te rafet nañ ci ñort incha allah. Mortalla Fall Sandaga comme ni ko sëñ bi waxee di ñaan saa borom may ko lu gën loolu bi ñu ñëw nag yaakaar naa indi woon nañ mbir yu bëree bëri yu ñu waroon waxtaanee waaye lu ñu gis nii rek sëriñ bi wan nañ ko yaakaar naa doy nañu sëkk te tey doyoon na sëkk ñu déplacé wu ba fi ñu jógee ñëw waxtaan ci ak sëriñ Cheikhouna ci loolu waaye balaa boobu kon balaa ñuy tàggatoo dag ñu dikk rek ci programme bi kër gi ak liggéey bi naka lay demee. waaw bu nekkee programme bi xam naa amaat na sax ak tuuti coppiku ndax démb danoo toogoon fi wala barki démb wax ne li ko daggee dimanche ba jeudi yàlla dogal itam bi ñu ko xoolee ak liggéey jàmbur yi nga xamante ne si dañ ko yor maanaam xam nañ ne dana xat ci nun tey dana metti ci nun ñu mujj ko soppiwaat def ko noo xamante ne si maanaam mooy gën a féex ana loolu mooy lan mooy léegi dañuy recevoir dimanche ak mardi maanaam bu ñu recevoir dimanche mardi dañuy recevoiraat ak jeudi maam ñetti yoon ci bis bi dimanche mardi jeudi bu nekkee dimanche ci la ñu may sangat yi ak lépp lu jëm ci wàllu seet maanaam dimanche daal danañ may ay sangat danañ may lépp lu jëm ci wàllu danañ def lépp lu jëm ci wàllu seet danañ def lépp lu jëm ci wàllum nopp danañ def lépp lu jëm ci wàllum faj rab danañ def itam lépp loo xamante ne si daa jëm ci wàllum faj ndoxum siti hémorroïde ballonnement ulcère su nekkee itam lundi ndaka noonu loolu maanaam mardi loolu noonu itam lañ koy liggéeyee ndaka noonu comme même programme bi la ñu doxal loolu la ñu doxal foofu su nekkee itam jeudi même programme bi itam la ñu doxal loolu la ñu doxal foofu 10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures dimanche bu nekk wala ak mardi bu nekk ak jeudi bu nekk 60 personnes rek la ñuy jël incha allahu taala nooy sant ñëpp te di leen gërëm. comme ni ko sëriñ bi waxee programme baa ngi noonu dimanche mardi ak jeudi ñuy liggéey li ko tàmbalee 10 heures ba 17 heures di jël 60 personnes ci bis bu nekk kon programme bi yaakaar naa mi ngi noonu képp koo xam ni bëgg nga jokkoo ak ki nga xam ne moo di sëriñ Cheikhouna mën ngeen woote ci numéro yi nga xam ni moo nekk ci bas d'écran bi ngir mën a jël rendez-vous mën a xam ban bis ngeen di ñëw waaye tamit ban heure mooy nekk seen heure rendez-vous kon sëriñ Cheikhouna ñu ngi lay jaajëfal. waaw kon nooy sant ñëpp te di leen gërëm di leen wax ne kon incha allahu taala suba ci mardi ji dinañ nekk fii ci Touba Aliya ci gendarmerie bi boo taxawee ci gendarmerie bi boo xoolee sa penku yaa ngi jàkkaarloo kër gi incha allahu taala muy cabine Nourou Darayni wa ilaa képp koo laaj kër gi tamit dana la ko wan kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm dinañ tàmbali 10 heures ba 17 heures jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf comme ni lañ ko doon defee saa su ne tey ñu toog ak seen bi waxtaan ak moom waxtaan bu am solo mu indil ñu ay njariñ yu bëree bëri muy ndombe gi ñuy wax wuute waaye tamit indil ñu li nga xam ni gàllaaj la ci place waaye muslaay la ci place nekk Bayra Ndiaye mën naa ni maanaam mën nañ ko tuddee lu ne daal ndax njëriñ yu bari yi nga xam ni sëriñ bi wax na ko kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci ànd gi ak ñun di chaque ngeen abonné suñu chaîne activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf